bete ban annonce épisode 46 salaamaaleykum Amadou Sow mi nag erreur bi mu def loolu dina tax ba tey ki nga xam ne moom moo nekk Amina bii di soxnaam daal di ko ñaan baat ne ko fasema alkaali nag moom erreur bi mos a def yëpp bii moo ci gën a scandale moom daal mu ngi door a def erreur boo xam ne erreur bu rëy la mais ma ko jotaal mi lan moo ko dal secret bi nga xam ne Ami Mbaye da ko nëbbu sax papaam moom naka la ko mën a waxee ki nga xam ne moom moo nekk Badiane Coumba Tall retour de Père Ndiaga Thiam Père Ndiaga jógee na umra ñëw ñi ngi yaakaar nag mu am changement bu rëy ci li nga xam ne moo nekk retour am maa ngi lay dalal ak jàmm ci seen biir 3STV maa ngi lay demande bu nekk abonné goo nga abonné aimé sunu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi ñi seeti Serigne Khadim Seck te ñëwaat Serigne Khadim Seck ku yàlla may la ci wàllu xam-xamu lasaraal dafa jàng ba pare donn ko ci waajuram ba tax na yow mi bëgg li si xaar maanaam ñi fanaanoo la wala ñi seetal la seet jooni waaw kay jooni laa wax de maanaam da ngay woote bala ngay coupé seetal la ak seet boo bëgg nag moo xam sa avenir nga bëgg a seet wala dafa am koy bëgganteet nga bëgg a seet seen diggante wala dafa am lu la réer nga bëgg a seet fu mu nekk wala yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgg nga ko seet jokkoo ak Serigne Khadim Seck ci numéro bii ji feeñ ci écran yow mi am jëkkër wala nga am jabar sa jëkkër wala sa jabar wan la gannaaw yow mi am koy bëgganteel tamit nga bëgg a ñàkk seen diggante ba nga xam ne yàq du ci mën dara demal nga seeti ki nga xam ne moo nekk Serigne Khadim Seck wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii bu la neexee sax bul déplacé wu toogal fi nga toog woo ko wax su soxla mu daal di la ko fajal si saa si ku ne xam na ne examen yi ñëw na ba noppi da nga bëgg am ay notes yu baax maanaam nga am ay résultats yoo xam ne yu baax lay doon yaa xam ban classe ngay def nga bëgg am résultat nga bëgg a bokk ci première yi nag laa la wax de ci 10 premières yi seetal ki nga xam ne moom moo nekk Serigne Khadim wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii di 77 913 85 63 Serigne Khadim Seck daal di la saafara loolu yow mi nga xam ne da nga bëgg lijjanti kayit mu tëla damal nga jokkoo ak ki nga xam ne moo nekk Serigne Khadim bi ci gën a yéeme nag yow mi nga xam ne da ngaa yor Serigne Khadim Seck ne da koy faj définitivement boo ñëwee mu faj ko ci diir bu gàtt kon Serigne Khadim Seck daal foo nekkoon man jaaxal na ma Serigne Khadim Seck daal vite fait bien fait gën a gaaw gën a wóor dañu koy doree ak mbirum Nogay mi nga xam ne gannaaw bi nga xam ne ñëpp na ci kër gi daal di wax ki nga xam ne moo nekk Amina daal di ko xamal kani alkaali ci boppam moom moo ma xamal kani Sow ci boppam moom moo ëmbal ki nga xam ne moom moo nekk exem bi nga xam ne moo nekk biige gannaaw bi nga xam ne alkaali jot na ci information yi ki nga xam ne moo nekk Amadou Sow wax ko direct amul lenn lu muy def lu ñëw toog ak jabaram daal di ko xamal carrément kani alkaali daf ma tooñ alkaali lim def tey bàyyi naa ko àddina bàyyi naa ko àllaaxira daal di ko wax ci kanam jabaram xamal ko carrément que ni alkaali dafa ëmbal ki nga xam ne moom moo nekk biige di sama ex bi moom mii di alkaali nag bi muy wax loolu moom xamul sax fan la nekk bay wax ji nga xam ne moom wax na ko toujours mbëggeel kiy parle mbëggeel moom mooy wax bu leen fàtte loolu alkaali mii nag lépp lu mu defoon digganteem ak Nogay tey gi la ko daal di yàq moo tax it Nogay daal di taxaw fépp génnee beneen facette beneen xarxanam boo xam ne kenn mosu ko xam ci Nogay daal di taxaw wax alkaali na ko comme noonu la demee demal nga ooy biige mu ñëw sëyal la moom mii di Nogay nag noonu la gàddoo ak bagaasam dem ci nga xam ne moo nekk kër papaam bi mu demee yaayam dalal ko daal di ko laaj lan moo xew lan la alkaali def lan ngeen jotee yéen ñaar mbaadu ñëw bi ma fa ñëwoon ak Fatim Thiam jàppante bi moom moo tax nga daal di buub say bagage ñëw waaye Nogay xamal ko carrément que ni problème bi ëpp na loolu du loolu kese loolu moo gën a ndaw li nga xam ne moom la alkaali def loolu moo ëpp fiif ndax alkaali dafa toog ak man di ma nettali fi mu jaar ak problème bii nag moo amoon ci diggante Ibu ak ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba naka la Amina daal di duggee ci saal bi rek am ci kàddu gi dégg ki nga xam ne moo nekk Nogay muy wax ji ki nga xam ne moom moo nekk Sow moom moo ëmbal ex jëkkëram Amina daal di am ci loolu daal di soke moom it daal di laaj ki nga xam ne moom moo nekk Nogay ne ko ban Amadou Sow ngay wax ak Amadou Sow moom moo ëmbal kan ngay wax Nogay daal di répété kàddu gi xamal ko moom wax ko direct amul lu muy làq amul lu muy nëpp wax ko ne ko ki nga xam ne moom moo nekk Amadou Sow moom moo ëmbal sama ex jëkkër maanaam alkaali sama jëkkër la te alkaali gelam bi ki nga xam ne moom moo nekk gelam moom la Amadou Sow ëmbal moom mii di Amina nag soog bi mu am bi mu yëgee loolu xam naa ne gëj na ko am looloo waral ki nga xam ne moo nekk Daba Thiam daal di dal alkaali mu mag waxtaan ak moom xamal ko mbir mi naka la tëddee alkaali nag moom na day jël ay responsabilité am dina waxtaan ak ki nga xam ne moom moo nekk Amadou waaye ki nga xam ne moo nekk Amina nag dafa lànk ba ut ku koy lànkale lànk ba tëdd suuf la ndax moom nee na problème am ak Amadou
dina ko régleel boppam moom dina ko régler à ma manière waaye dina ko régler li nga xam ne moom noonu la ko bëgg a régler moom mii di Amina nag gannaaw bi nga xam ne daf nañ réunion familiale ki nga xam ne moo nekk Amadou Sow daal di ñëw ci kër gi nag bi mu ñëwee daal di toog fekk ñëpp ngi toog sa ngéem mu laajte lu xew gars yi ñu ngi mel ni ku nekk ci dëj moom mii di Amadou Sow naka la laalee Amina nag Amina daal di fippu xamal ko carrément que ni bul ma laalati te ëppi sax aujourd'hui li ma bëgg moom mooy nga may ma sama baat gannaaw bi nga xam ne def nga li ngay def ba noppi Sénégal wax naa leen benn erreur ngay def ñi jël erreur boobu noonu mu nekk mu topp la à vie moo tax doomu aadama lépp lay def xamal conséquences yi xamal li la ci fekk man dama xamut waxoon naa ne góor ak jigéen naka la mën a wéetee sax bay def yenn yi ba tax na moom mii di Amadou Sow lépp lu mos a def tey gii la koy mos a coûter cher maanaam lim def nii moom tey la koy mos a coûter cher ndax ëmbal gi nga xam ne ëmbal na ko biige moom dina ko réccu ba faw am na ñu waxoon ne mu ëmbal Maam Dior tamit kon Amadou Sow gannaaw bi mu ëmbalee Maam Dior daal dina ëmbalaat ki nga xam ne moom moo nekk biige de mais bii moom du ci dal ndax bii affaire bi kalaate na te lim doon bañ loolu moo mujjee am jabar ji daal ci jot bi fi jabar jotee nag Amadou Sow nag na sant gannaaw bi nga xam ne Amina moom deful ko dara waaye ñaan baat kese la ko def en tout cas dañoo nekk réew moo xam ne nit lépp looy def moom war nga xool bu baax a baax lan mooy mujj gi li Yonent bi waxoon rek booy dugg ci mbir xoolal fan lay mujj bu dee lu baax la nga def ko bu dee lu bon la nga teg ko ci suuf moom mii di Amadou Sow nag gannaaw bi nga xam ne daf na njaaxum daf na toj-tojam ba noppi daal di ñëw ci kër gi di laajte lan moo xew lan la ko gars yi def waaye du ci dal de ndax lim dafa rëy ëmbal sa gelu meer ami yàq nga sa digganteeg sa xarit tas nga sëy jàmbur daal di bëgg a tasaal sa sëy te lii yëpp la ko yóbbee mooy bànneex bu ndaw rek maxalla 5 minutes wala 5 secondes boo xam ne yaa ngi koy yëg rek nga tas ci lii yëpp en tout cas lii doy na waar de Amadou Sow nag dañ ko war a sise wala dañ ko war a yedd dafa mel ni yedd yërëm a ko gën de mais Amadou Sow mi est ce que lu mu fi def tamit est ce que jor na yërëm Amadou Sow est ce que mérité wut li nga xam ne moom la def en tout cas ñu bëri seen àdduna yàqu na à cause de ça maanaam lii yàq na àdduna ñu bëri tey Amadou Sow mi àddunaam yàqu na waaye dina yàqaale bu Amina waaye bii nga tamit addinaam moom it yàqu na lii nag dina yóbbee jigéen mu dem ba découragé wu bay taxaw di wax ne buñ ne góor baax na rek sa baay moom moo tax ma jógee Sàlleen utali Tàlleen gannaaw bi nga xam ne alkaali mi def na li muy def ba noppi daal dina toog ak baayam alkaali mi nag dafa mel ni li muy def da koy réccu moom mi di alkaali wax naa leen ma leen lépp lu mu defoon tey gi la ko mos a réccu maanaam dina réccu li mu def nii ndax gannaaw bi nga xam ne moom toog na ak jabaram bii di Nogay wax ay bal ci kanamam bal yoo xam ne bi mu koy génnee moom mi sax seetluwul ne moom mu ngi toj kaas yi mu ngi toj dëkk bi moom mii di alkaali nag gannaaw bi nga xam ne Nogay gàtt na ay bagaasam dam utali fi nga xam ne moo nekk kër baayam daal dina ximaliku maanaam dafa mel ni ku xamoon daal di ximaliku toog ak papaam xamal ko carrément que ni erreur bi nga def erreur gënu ko rëy ndax naka ngay toogee sa kanam jabar daal di wax ay kàddu yi nii si sa ex sa jabar di ko gis wala mu lay dégg ba tax na alkaali mi nag teel naa réccu de waaw réccu nag day fekk jëf wees ba tey nag weesoogul pour nga dem waxtaan ak Nogay daal di jël sa jabar ñu indaat ko ci kër gi xamal ko ne ko yow yaa juumoon yaa def erreur ndax da nga soke li la jëlee kaw li la ki nga xam ne moo nekk Amadou Sow wax loolu moo la jëlee kaw ba tax nga def li nga def waaw Makhoudia Tall mi lan moo ko dal moom it Makhoudia Tall yow ëmb Ami Mbaye bi nga xam ne Ami Mbaye daf la wax ne notre secret sunu secret la bàyyiwuma xel wax ko kenn dama ko bëgg a nëbb sama papa bi nga xam ne moo ma jur sax bëgg ma mu yëg ko moom mii di Makhoudia Tall naka la mën a toogee ak bàjjan Kumba Tall di ko laaj mu xamal ko carrément que ni Ami Mbaye lenn rek moo ko téye moom mooy dafa ëmb ni nga def ba nëbbu Fatim Thiam li nga xam ne moom moo nekk ëmb Ami Mbaye bi est ce que mënoo ko woon a def pour nëbbu ki nga xam ne moom moo nekk Kumba Tall nëbbu ëmb ki nga xam ne moom moo nekk Ami Mbaye mais Kumba Tall mi boo ko waxee mën na dem mu wax ko feneen te bu boobaa li Ami Mbaye doon bañ ak lim doon daw bi te Ami Mbaye nag bii nii dafa teg jeexal espoir dëgg la am espoir boobu nag tey ëmb bi bu tuuroo dina ko jiiñ ki nga xam ne moom moo nekk jëkkëram bii di Makhoudia Tall parce que lim ko waxoon defut ko da ko waxoon mu nëbbu li nga xam ne moom moo nekk secret bi waaye Makhoudia Tall daal dina ko génnee ci biti ndax wax na ko ki nga xam ne moom moo nekk Kumba Tall mbir mi moom
booy wax moom da ngay wax kenn rek kenn ki ngay wax noonu moom mooy dem mu jotali affaire bi di law ba ngay toog nga ne mbir mi lan moo ko indi fi fekk too ne jàll na bu yàgg te yëguloo ko. Makhoudia Tall mi nag lim daf nii erreur gënu ko rëy man jàpp naa ne lii bu ko Amy Mbaye yëgee du ko neex est-ce que yéen jàpp ngeen ne lim daf nii moom Makhoudia Tall war na ko def wax bàjjan li nga xam ne moom moo nekk secret bi nga xam ne moom jabaram dañ koy nëbbu gannaaw bi mu réeree ay épisode feeñ na moom mii di Mayel Thiam épisode génnul gannaaw bi mu gëjee génn yàgg na de waaye tey gii nag génn na daal di ñëw gannaaw bi nga xam ne Père Ndiaga jógee na umra gi nga xam ne demoon na fa Père Ndiaga mbaa ñaanal nga ñu rek yaan yàlla nangu ñaan yëpp ñu bokk ko amin yaa rabbi. moom mii di Mayel Thiam nag daal dina ñëwaat ci kër gi ki ñëwaat ci kër gi kay moom moo nekk Juma Thiam Even Prod nag tey moom dinaa leen balaame tey mere naa leen dëgg sax ndax man bi may xoolaan bande annonce bii niin wax dëgg fa yàlla retour bi nga xam ne dafa am loo xam ne dafay attirer nit ñi pour épisode bu génnee ñi gaaw ko daw dam seetaan yi dafa am loo xam ne tamit pour ñun analysteurs yi ñun chroniqueurs yi ñoo ko moom foog ngeen may ñu ko waaw ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam moom ñëpp si na ci kër gi waaye ñëpp ci gim ñëw ci kër gi man sama gis-gis rek laay wax de ci bande annonce bi waroon ngeen di nëbbu maanaam lu tax mu ñëw ci kër gi nii waaye Mame bu Góor laaj ko lu tax nga ñëw ci kër gi après mu daal di xamal carrément que ni Xeusa dafa dem Île du Saloum dafa dem ay quelques jours moo tax mu ñëw ci kër gi donte la moom waxtaanoon na ak loolu Xeusa ba noppi mais lii moom moo ngeen ko denc ci secret mu nekk li nga xam ne day tax épisode bi nit ñi gën ko gaaw a seetaan day tax épisode bi nit ñi def ci seen attention ndax ñu bëri bi nga xam ne Juma Thiam génnoon na daal di ñëw ci kër gi kii nga xam ne moo nekk Mame Codé daal di ko gis ñëpp jàppoon nañ ne dafa am problème ak Xeusa kon loolu waroon nekk secret bi nga xam ne da ngeen koy denc nag. ab retour Juma Thiam nag ci biir kër Mame bu Góor naka la war a tëddee xam naa ne damay ragal nag appartement bi nga xam ne Xeusa jël na ko appartement boobu noonu dina fa doxee tàbbi àjjana ndax Xeusa bu ñibbisee est-ce que du ñëw ci kër gi Mame bu Góor ndax Mame bu Góor mi xam naa ne du nangu benn yoon ki nga xam ne moo nekk Juma Thiam daal di génnaat kër gi dem luye ji dem ci appartement ba kon Xeusa bu ñibbisee bu mu leen bett nag moom mu ñëw fi nga xam ne moom moo nekk kër Mame bu Góor daal di fi dëkk si mais Mame bu Góor mi nag comme jógee na umra sax am nañ yaakaar ne dina changé lu bëri ci li nga xam ne moom moo nekk vieux man de li ma jàpp rek laa wax de Mame bu Góor mi xarxanam bi mu indiwaat nii dafa mel ni dafay ubbiwaat beneen xarxanam bu bees ci li nga xam ne moom moo nekk série bi kon comme jógee na umra xëy na lu bëri dina changé naka ngeen gisee retour Mame bu Góor maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi bul fàtte abonné like may ñu ay kër ci commentaire yi ba beneen yoon jaa ngeen jëf